يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سماته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سماته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سماته محمد. بسم الإله وهو الرحمن وهو رحيم قاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع الشفيع المذهب الحتاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته والصورا. ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا شفيعنا المقدم عند الذي تذكو لديه قدمي. محمد وسيلتي وجنتي عن الأعادي والأذى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في الحال والمآل بالتكرار. هذا وقصدي قمة تقر عين النبي بها كما تبر. نويت من ذا العام قدمة تسر مشفعا بي كفيت معصر. قد رمت من رب البرايا قدمة لمن بجاهه كفاني صدمة. أحمده على خروج من ضرر وكل سوء وعناء وغرر. أشكره شكرا يجر زيدا بشر ولا يجر نحوي كيدا. hamdan wa shukran laazama burura. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar macha allah boo leen gisee taxawaay bi yanj bi ngeen xam ne bés bi nga xamante ni moom la ñu baaxoo amal chaque année fii nga xamante ni mooy dëkk bi sell bii di Kéré Mbaye mu di màggalu Cheikh Makhtar Mbaye Kéré comme ni ñu ko baaxoo defee seen télévision Léppay Baax TV nga xamante ni bépp événement boo xamante ni événement réalisé mbaa bépp événement bu mën a doon ci réew mi ak bitim réew duñ ci des ginnaaw comme ni ñu ko baaxoo defee fas yéene ñu ànd ak yéen si dëkk bi sell bi nga xamante ni moo di Kéré Mbaye lépp loo xamante ni moo fi ay ziar lépp loo xamante ni moo fi ay macha allah ay waaj lépp loo xam moo fi berne lépp loo xam daal mooy jëm si màggal gi incha allah rabbi di ngeen si ànd ak seen bu mag bi nga xamante ni moo di Léppay Baax TV comme ni ñu koy baaxoo defee dinañ dem ànd ak yéen kër Serigne Abdoulaye Mbaye Kéré nga xamante ni moo di xalifa Serigne Abdou Mbaye Kéré noonu naka noonu kër Serigne Moudou Mbaye kër Serigne Khadim Mbaye ak bépp kër gu kilifa diine boo xamante ni la mu ngi ci dëkk bi mboolem fépp foo xamante ni daayira nekk si dëkk bi incha allah rabbi dinañ fa ànd ak yéen digtale li nga xamante ni moo di màggal gi ndax nee naa leen bés bi comme ni ñu koy baaxoo defee la màggal la berne la jàng xasida la jàng alxuraan la lépp loo xamante ni luy jagal bés bi rek incha allah rabbi seen de télévision Léppay Baax TV du ci des da ngeen ñu daal topp rek ñu ànd suñ cameraman bu ñaawal bi fépp foo xamante ni rek maanaam mbir nga fa ci màggal rek incha allah rabbi ñu fas yéene ngeen ko won jërë ngeen jëf aw qaila inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. labbayka rabbi wa sa'dayka wal khayru kulluhu biyadayka abduka raji bayna yadayka musalliyan musalliman ala akramil khalqi ladayka qaila. ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya hibbana amartana bi an nusalli ala. mbokk yi comme ni ñu ko waxee woon rek suba ba tey bis bu tell bi nga xamante ni moo di bisu Cheikh Makhtar Mbaye Kéré ñu nekk fii si dëkk bu sell bii di Kéré Mbaye maanaam lépp loo xamante ni ci màggal gi ci wàllu màggal gi rek seen de télévision bi nga xamante ni moo di Léppay Baax TV nga xamante ni maanaam ku ko xam-xam ko ci événement ak li nga xamante ni mooy maanaam yi nga xamante ni mooy xew si kër Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré gi tey ñu ñëw fii si kër kenn koo xamante ni maanaam kenn dootu ko présenté mu bokk si njabootu Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré di Serigne Makhtar Mbaye Kéré ibnu Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré ibnu Cheikh Makhtar Mbaye maanaam ñu ñëwoon fekk fi ñi nga xamante ni ñoo di ay képp koo xamante ni maanaam xarit la wóorale am di jàmm rek kenn desul fekk nañ fi ñëpp maanaam ñu amoon yéene maanaam sëñ bi yëkkati ay kàddu waaye dafa mel ni kàddu gi da ko jébal ki nga xamante ni moo di Cheikh Moustapha Diouf bu ko defee dañuy jébal kàddu gi Cheikh Moustapha rek mu yëkkati si ay kàddu soññi bokki taalibe yi tegal leen si yoon sëñ Moustapha bisimilah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. bismillahi rahmaani rahim wal asri innal insaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat
wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri amma ba'du. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi nu sante yàlla di julli ci yonentam sallallahu taala alayhi wa sallam ci nam ko ñu sante ci nam gën a màgg ci nam gën a selle di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifatu am bi taifatil muridiya di Serigne Mountakha ibn Cheikh Mouhamadul Basir di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu guddal aw fanam te wéral ay cëram moom mboolem njaboot gi topp si ginnaawam yëpp ak sëti Serigne Touba yëpp. ginnaaw nuyoo boobu it ñuy nuyu xalifab Serigne Makhtar Mbaye Kéré di Serigne Ndiagasu Mbaye di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam moom mboolem rakk yi mu bokkal Kéré Mbaye yëpp di siyaare it Serigne Abdou Mbaye mi nga xam ne mooy sunu wasila mooy sunu bunt ci yoonu Serigne Touba moom it ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax di siyaare Serigne Modou Mbaye di siyaare Serigne Khadim Mbaye ak mboolem rakk yi di siyaare jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Makhtar Mbaye jox ñu kàddu gi ñu lott ci lool waaye dañuy wax ni ndigal caabi la bu ëppee du tijji te bu yeesee du tijji te boo ko yootee yàq kànnaar li kon xañ na lottu nañ ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkatiloo waaye nag comme que ndigal la it te ku ñeme ku ne dañ laa di xañ na moo waral kàddu gi ñu yëkkati waaye du sunu man xañ na du sunu tamit jote ko waaye nag comme que ni ndigal la rek nañ ko jëfee mu mel ni ki ginnaaw bi ñu sante ak yooyu yëpp lii nga xam ne mooy màggal gi xañ na ci ndigal la bàyyi ko te ki nga xam ne moo tax ñu di ko def muy Serigne Makhtar Mbaye Kéré ku ne xam ne ne jëmm la ju Serigne Touba doy loo wan ci njabootam jëmm la ju Serigne Touba doy loo wan ci li nga xam ne tamit mooy Safinatul Amaan te Safinatul Amaan ku ne xam ne ne la ci Serigne bi dëxëñ ci ay mbóot ak la ci Serigne bi dëxëñ ci ay secret kon bu yëkkatee jox ko jëmm ju mel ne Serigne Makhtar Mbaye Kéré kon da ngay xam ne Serigne Makhtar Mbaye Kéré géej la te géej dafa nekk loo xëy si nii mbooleem liy jëriñ doomu aadama rek ñu ngi si biir kon xam naa ne Serigne Makhtar Mbaye pour ñu wax ci moom xañ na dina jafe te it bis la boo xëy si nii bisab ñaan la bis la boo xëy si nii tamit bisab jullit yi la waaye bis la boo xëy si nii tamit bisab fàttali jàmbaar ji nga xam ne moo doon liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko déxal ko muy Kéré Mbaye muy Serigne Makhtar Mbaye Kéré kon dañuy sant bu baax a baax a baax a baax di wax ni bis bi comme ni nga xam ne ni lañ ko fi daan defee la ko tàmbalee ci Serigne Moustapha tàmbalee ko ci Serigne Thierno tàmbalee ko ci Serigne Abdou Mbaye ba ci Cheikh Abdou ba ci Serigne Diaga ñoom ñëpp ak njaboot gi kenn ku ne na nga koy taxawee ci sa kër comme nii rek kenn ku ne dinañ fa def ay salaatu ala nabi jàng fa alquran jàng fa xasaayid def fay bernde waaye delloowaat nit ñi ci yàlla subhanahu wa taala waaye xamalaat nit ñi ki nga xam ne it mooy jàmbaar ji di Serigne Makhtar Mbaye Kéré moom mii ñu tuddee ko muy jàmbaar joo xëy si nit doxut ci lu dul bëgg sëriñ bi dimbalit nit ñi di dox ci alquran ak sunna ak diine yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax te di leen xamal ne daal dëkk bi dëkk la boo xëy si nii lépp lu nit di sàkku ci lu baax wala lépp loo xëy si nii nit daf koy bëgg ci lu baax ndax xam naa ne dëkk bi ci la gën a gaawee di kiraama ndax boo fi duggee maam jëmmi dëkk bi rek daf lay wax boppam ndax boo xoolee na ko sëñ bi sancee woon ci jaamu yàlla ak wéetal ak boromam nga xam ne dara àddina dugg fi bay yàq leneen lu fi yàq dafay wàlliyaan si waaye jëmmi barab bi moom képp ku fi dugg xam ne ak defaru moo fi am kon ñoo ngi ñaanal borom barab bi di ñaanal sët yi ak njaboot gi nga xam ne ñu ngi ci biir barab bi ak mboolem ku fi tàbb te bis bi tax laa jóg ñoo ngi ñaan lépp loo fi jëpp aajo joo fi indi suñu borom saafaral la ko di jéggule it ci kàddu yi nga xam ne guddugul lépp loo xëy si nii jub na fi ñu ngi koy sante yàlla te xam ne moom la soob waaye lépp loo xëy si nii xañ na jub nañ ko te it ñoo ngi koy jéggulu te xam ne jaam bu xeebu bu doon wax boo xëy si nii xañ na xam-xamam demeewu noonu moom moo doon wax di Serigne Moustapha kon Serigne bi ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax di gën a feddali suñ kóllëre ak yow ndax wax dëgg yàlla xam nañ fi ñu teg bu baax a baax a baax a baax a baax te it wax dëgg yàlla noonu nga def ñëpp macha allah yàlla na yàlla guddal sa fan yéene ji nga am liggéeyal ko sa waajur wa di Serigne Makhtar Mbaye sa waajur wa di Cheikh Abdoulaye ak sa maam ji Serigne Makhtar yàlla na la yàlla suñ borom teel say tànk te oyofal yan bi fi nga bëgg a yegg ci lu baax yaa ko xam yàlla na la fa yàlla yeggale asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu وذا بأني واستجب سؤالي بعلمة الأنبلة المنيعة صل على من جاء بشريعة waaw ba tey mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee rek maanaam si suba ba léegi lépp loo xamante ni maanaam ci màggal gi moo xam muy si dal yeeg siyaaru daayira yeeg jotaay yi nga xamante ni moom la kilifa yi di amal yëpp ñu ngi leen koy teewee ngeen siy ànd ak seen bi nga xamante ni moo di Léppay Baax TV tey nag ñu ñëw fii si dal bi nga xamante ni moo di dalu Baye Fall yi fekk fi jëwriñ Serigne Baye Mor ji nga xam ne mën naa ne que Serigne Abdou Mbaye Kéré gi kenn du ko fi présenté maanaam taxawaayam ak pas-pasam
maanaam xëy na maanaam lu gaay gàtt dégg si kër gi dem dégg nga ko muy koo xamante ni muy jëriñ joo xam maanaam taxawaayam si màggal gi ak ci liggéey sëñ bi di woote ak lépp loo xamante ni yitee sëñ bi la léegi maanaam mbokki taalibe yëpp maanaam ku nekk war nga am pas-pas roy ci moom bu fekk ko fii ñu mën a tudd tamit ku mel ni jëwriñ Kamal jëwriñ Baye Góor ñoom ñëpp ñu ànd di taxaw fii liggéey bi muy dal yi nga xamante ni mooy dalu Baye Fall yi ñëw fekk leen fi ñu bëggoon Baye Mor Dia mu yëkkati ay kàddu ndax ay kàddoom xëy na ay soññee ay soññee lay doon ci bépp mboolem taalibe boo xamante nekk ni si kër gi jëwriñ Baye Mor bisimilah. maanaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu ñu ngi leen di siyaar baax di kenn ku nekk ñu lay jox sa wàccuwaay bi la yàlla jox rek ak di sant it di ñaan suñu yaakaar te ëllëg yaa sabdillahi suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak rakkam yi ak njaboot gi ak taalib yi yëpp rek di sant bu baax nag ak mbokki taalib yi nga xam ne rek ñoom ñëpp it ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi di leen sant bu baax ci taxawaay yi te ñaan nag ci yàlla ñu teg sëriñ bi mu defal nu jekku ndigulu sëriñ bi rek te mu saxal ci ak taalibe yi loolu rek la ñuy sàkku loolu rek la ñuy ñaan amuñu benn bëgg-bëgg boo xam ni warul bëgg-bëggu sëriñ bi rek moom la ñu am kon mooy daal noo ngi ci ginnaaw sëriñ bi di jëfe ndigalu sëriñ bi muy guddi muy bëccëg rek ndax murit moom ba mu jébbaloo ne aslamtu nafsi rek moom moomatul dara ci boppam bu ko yëgee ak bu ko yut yëpp lépp lu mu am rek sëriñ bee ko moom kon noo ngi sant bu baax di delloo di gërëm ñëpp rek di ñaan ci yàlla yonent bi ak sëriñ bi mu xëcc suñu fan defal ko kullu rek di ñaanal góor yàlla yi ak soxna yeeg ñëpp rek ku fi teew aajo bu fi indi rek loolu aajo boobu yàlla na faju képp ku nga xam tim indi na fi tawat boobu yàlla na ko sa borom saafara waaye ñu sant nañ baax a baax cant goo xam daal am na ak tàmbali waaye amul fu mu yem ñu sant sëriñ bi baax a baax ndax moom kat moo am fu mu fekkoon ñu amoon fu ñu nekk moo am fu mu jëlee am na fu ñu indi tey jii fi ñu indi nag xam nañ ko ñu ngi sant bu baax yéen di leen gërëm ci liggéey bi ngeen di liggéey ñaan sa borom lépp lu ngeen ci bëgg ak lépp lu ngeen ci mébét ak li ngeen ci yéene yàlla na sëriñ bi dafa leen ci lu kaw seen njortu waaw sant nañ leen baax gërëm nañ leen baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi. والدفني وفؤادي عرفي بداي رد له ما قصدا بي من الضرر حيث رصدا بجيم الذم يميل ابدا بما يذوقني ومن لم يعبدا بي يفوقها لغيري الواحد القهار موت الخير بميمي محبها أهوليا قاهر ولي يقود سهليا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا صل وسلم سرمدا على النبي سيد كل أقرب وأجنبي سيدنا محمد وبارك يا واحدا في الملك لم يشارك ووجه الشيطان والمكائد لغير نحوي لا تسق لي كائدا ولتكفني مفسدة وحسدا ولا تسق لي فاسدا أو مفسدا وليكن في الحركات سرمدا asalaamaaleykum mbokk yi xarit yi comme ni ñu ko baaxoo defee rek comme ni ñu ko toppee suba ba léegi si seen bi nga xamante ni moo di Léppay Baax TV di seen bi nga xamante ni liggéeyee si Abdoulaye Mbaye Kéré nag moo ko tax a jóg ak lépp loo xamante ni maanaam jëm na si kër Sëñ Maxtaar Mbaye Kéré gi maanaam bu ñu nee liggéeyee si Abdoulaye Mbaye Kéré nag màggal liggéeyee Sëñ Maxtaar Mbaye Kéré màggalu Kéré Mbaye amul bis bu ko si gën a rëy
tey nag ñu taxawee ko si fi nga xamante ni moo di Kéré Bay comme niñ ko baaxoo defee ginnaaw bi ñu toogee maanaam ñaar ba ñetti at defuñu ko tey jii maanaam si 2022 bi ñu woote ko fi macha allah fu ne nit jóge fa tey ji comme ni nga ko olof di waxee foo sànni baata mu tax dem nañ ko sëñ Abdoulaye Mbaye Kéré mi nga xamante ni mooy xalifa si Abdou Mbaye Kéré dama ko sëñ Xaam dama ko sëñ Modou noonu lañ ko ñëwee si waañ bi nga xamante ni moom bépp waañ mën nañ ne bu nekk si ko sëñ Abdou Mbaye Kéré ndax mooy waañ bu mag bi ñu fekk fi daayira bi nga xamante ni mooy daayira Tasawudu Sixaar di daayira bi nga xamante ni moo njëkk si daayira yi si Abdoulaye Mbaye Kéré yi te buñ ne Tasawudu Sixaar rek yu bari lañ mboolem daayira bu jokk si mbiram ndax mën naa ne seenu yaatal moo tax yëfi yaatu ba fu ne ba mën a dem fu ne kon nag ñu fekk fi nga xamante ni moo di Assane Mbow di jëwriñu waañ wi waaw ginnaaw jëwriñ yi nga xamante ni moo di Ibrahima Kassé moo jiite daayira Tasawudu Sixaar mais ki nga xamante ni moo di Assane Mbow di jëwriñu waañ yi président daayira bi lay waxee kon bu ko defee dañ koy jox kàddu gi rek mu leeral mbir yi nga xamante ni moo xew si màggal gi si Assane bisimilah. waaw auzu billahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim naaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi sant Seexul Xaddim mi nga xam ne moo ñu dimbali tey ak ëllëg di sant Serigne Abdoulaye Mbaye Kéré mi nga xam ne mooy suñu buntu ci Serigne Touba dem mbégte lool ci bisab sëñ Makhtar Mbaye Kéré bi comme ni ko Serigne Fall waxee ci site bi nga xam ne mooy suñu site ñun waa Kër Abdou Mbaye Kéré bépp di léppay baax TV di ñaan yàlla na suñu borom dogal ma bokk ci site yi gën a kawe ci barke Seexul Xaddim am nañ mbégte lool bi ngeen ñu fekkee fii ci ëttëb Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré ñuy taxawoo waañ wi ànd koog mboolem mbokk taalibe yëpp ci ndigalal jëwriñ ji nga xam ne moo jiite fédération Kër Abdou Mbaye Kéré di Serigne Mbaye Niang wàcce ci Serigne Birahim Kassé mi nga xam ne moo jiite section Touba. am nañ ci mbégte lool sëñ Fall daal liñ bëgg a wax mooy bis bi namoon nañ ko lool ndax comme ni nga ko waxee ci biir wax ji am na ñaari at yoo xam ne am na ay gàllankoor ba tax defuñu bis bi comme ni ko waa réew mi ñëpp yëgee te ñaan li waral na loolu suñu borom teggal ñu ko waaye daal taalibe yi ñëw nañ soppe yi ñëw nañ am di jàmm yi ñëw nañ xéwal it macha allah bari na lool mboolem taalibe buy aju ci kër gi wala nga def soppee jàpp nga ci bis bi ba sëriñ bi amee ko nam ko bëggee kon yàlla suñu borom dogal ñu nit ñu amee ko ni ñu ko bëggee ci barke Seexul Xaddim am nañ mbégte ci sib bi lool di ñaan ci barke Serigne Touba suñu borom kaweel ko lépp luñ ciy séentu suñu borom defal ñu ko ndax ñun njabootu Cheikh Abdou Mbaye Kéré wala njabootu Serigne Makhtar Mbaye Kéré lii mooy sunu site kon na ci ñëpp jàpp abonné ci te xam ne kuy wàlliyaan sa dëkk daa tëggul comme ni ko mbokk yi waxee am nañ mbégte lool la sëñ Fall te di leen ñaanal ci taxawaay bi rafet na lool ba sala lu bëggoon na tamit ñu wax ñu daal liggéey bi fu mu toll daal ba gën taalibe yi gën koo mën a bàyyi xel ak tamit yan kàddu soññe ngay jox mbokki taalibe yi nga xamante ne ñi ngi ci kër gi ba pare xëy na nañ waroon a taxawee ci liggéey bi taxawee ñu ko si waaw loolu sëñ Fallu dañ ci am mbégte lool ndax ku ne xam na ne sëriñ bi mu fi nekk ba jóge fii ak njaboot gu sew la fi bàyyi niñ ko mën a waxee sëriñ bi di amal bis bi ba tey njaboot gi màgg macha allah di ñaan suñu borom àggale di Serigne Moudou Mbaye di ko taxawee comme ni ko Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré di taxawee Serigne Xaadim di ko taxawee ak mboolem njaboot gi topp ci ñoom kon men loolu ak yokkute la te kër ak murit gu ne loolu ngay ñaan ndax ñun donge yi sax ku ci ne bu sañoon di ko màggal sa kër fii ci pàkkab Cheikh Abdou Mbaye Kéré muy suufa Cheikh Abdou Mbaye Kéré kon loolu ak yokkute la bu ñu xëyee dinañ fa amal njàngam alxuraan comme ni ko murit yëpp di defee bëccëg ñu bernde guddi ñu tàkkusaan ñu def cérémonie officielle fanaane jàng xasida bët set mel ni bis bi yokku na waaye na ci ñëpp jàpp te xam ne nag bis bi ko sëriñ bi taxawalee suma juumut Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré moo ko njëkki indi fii Kéré muy 1996 wala 97 ba tey ñu koy màggal mu toll ñu nekk ci 2022 kon bis bi am na ak yokkute képp koo xam ne taalibe sëriñ mi nga ñoo ngi la ciy soññ ku di soppee ñoo ngi la ciy soññ te xam ne kat sëriñ bi màggal gi yëkkati ko teg ko ci loxol fédération yi. fédération nag bu ñu ko waxee fépp fu daayira nekk ci fédération nga bokk kon bépp taalibe bu suñu borom dogal bokk goo daayira daal ñoo la koy soññ fu la gën a jege am na daayira yu fa nekk yu fasantikoo nga dem joyal fa sab liggéey te sàkku ci ngërëmal sëriñ bi suñu Fall daal foofu lañ ci toll kon ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax. waaw na jërëjëf mu mel ni kàddu yooyu lañ jël si woon fi nga xamante ni moo di waañu mag bi nga xamante ni waa daayira Tasawudu Sixaar bu Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré ñu ngi koy amal macha allah ñu gis taxawaay bu mu rafet lool fépp boo xamante ni ber na war na faa dem rek macha allah yóbbu nañ ko fa mën naa ne màggal gi bu demee ba toll fii jëm si côté Cheikh Abdou Mbaye Kéré am nañ si maanaam part de responsabilité bu yaatoo yaat ndax maanaam ñoom ñoo décentraliser liggéey bi ba mu mën a dem fu nekk comme ni mu ko waxee rek liggéey bi niñ koy taxawalee fii noonu lañ koy taxawalee ke sëñ Xaadim Mbaye noonu lañ koy taxawalee ke sëñ Moudou Mbaye noonu lañ koy taxawalee bépp kër boo xamante ni bokk na si njaboot si Abdoulaye Mbaye Kéré gi comme niñ ko defee fii rek noonu lañ ko defee feneen asalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf niñ ko defee ci mboolem lépp loo xamante ni waañ la si kër si Abdoulaye Mbaye Kéré gi rek
ak màggal gi de manière générale ñu toppal leen ko si seen bi nga xamante ni moo di Léppay Baax TV ci topp kooku nag li ñu leen toppal maanaam kuréel gi nga xamante ni mën nañ seen taxawaay si màggal gi gis nañ ko bu baax muy kuréel gi nga xamante ni mooy ahlu daara yi te kuréel gi nga xamante ni mooy rassemblé bépp ndongo daara boo xamante ni nekkoon na si daara ji moo xam nekk ndongo tarbiya nekkoon fi ndongo di jàng alxuraan kuréel googu nag ki nga xamante ni moo di jëwriñ ji di Cheikh Abdou Fall moo nekk nii taxaw waaye di yëkkat ay kàddu yu am solo waaye bala boobu rek ñu leeral leen ne maanaam kuréel googu liggéeyee Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré moo ko tax a jóg ak tamit jàppale ndongo yi nga xamante ni ñooy ay ndongo yu tu tànk nekk si biir ak lépp loo xamante ni avancement wu ñi nga xamante ni ay ndongo la ñoo nekk si kër gi loolu moo tax a jóg kuréel googu loolu ñuy bàyyiwaat sa xel bu baax a baax ndax gis nañ à chaque fois bu màggal jotee ñu dajale seen i fukk ak seen i juróom ba def lu am solo ci màggal gi jënd ay café defal ay meew defal ay beñe te loolu xam nga ne Pastef rek moo ko mën noonu lañ koy taxawaaye di ko def si yeneen bis yi nga xamante ni mu ngi am si kër Sëriñ Abdou Mbaye Kéré gi ginnaaw kon bu ko defee di jox Cheikh Abdou Fall kaddu gi rek mu yëkkati ay kaddu rek muy jëriñu ahlu daara ji si Abdou bisimilah. waaw ginnaaw bi ñu leen siyaare yéen waa Léppay Baax TV di rafetlu lu baax seen liggéey ci màggal gi gis nañ baax it seen Pastef bu baax a baax ñu ko déglu ci màggal yëpp tout la journée suba ba heure bi fii nag mooy dalu ahlu daara ji ñu bokk lépp lu ñu bëgg bokk sëriñ bi bokk lépp muy tuulee dongo daara nekk ci daara ji ak na ci biti ñëpp ñoo dikk rek fii indi seen participation muy café muy meew muy mburu muy lépp daal ci magal gi ñu koy def sa magal Kéré sa magal Touba sa tabaski ak lu nekk daal ñu fi jàppal suñu biir te it gën a fonkal suñu biir moom daal mi ngi nii sant nañ bu baax bëgg nañ bu baax ci liggéey bi te it yéen waa Léppay Baax ñu leen sant bu baax ci li ngeen def ndax magal gi da cee baax pour di centré yi xam ne dafa nëbb bu ñu koy génne da cee baax sant nañ bu baax a baax ci li ngeen di def ndax am ñu ko daa war di fés te yi ma ko mën di génne dëkk fës ba mu fés sant nañ bu baax ci li ngeen koy defee sant nañ bu baax a baax. yéen kàddu soñña ngay jox ñi nga xamante ni ñoo nekk si ahlu daara ji ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ay jeunes doon seen morom nekk si kër gi ndax gis nañ ne ñu gën a dellu ginnaaw ci liggéey bi bu ñu waxee rek xëy na mën nañu si ne ñooñu la ñëpp pësef si ñoom ñëpp pësef si liggéey bi ñooñu la mais ñi si gën a dellu ginnaaw ñu la parce que dañ ne maanaam ndaw mooy avenir ñun ñi nga xamante ni ñooy sëñ si nekk si kër Sëriñ Abdou Mbaye Kéré ban taxawaay nga leen di soññi si ñu taxaw ko ci liggéey bi. waaw comme lu ñu Sëriñ Abdou Mbaye Kéré wax rek ban ko siyaare def nañu neen ubbeeku tëjji buntu yi yaatal jigéen nañ dikk góor gi nañ dikk ñu ne ci biir ñëpp nañ dikk ñu yaatal liggéey bi loolu Sëriñ Abdou Mbaye Kéré wax loolu ñu ci leen nekk ba léegi fépp fa nekk ñu ngi lay woo ci liggéey bi méttiwul nag sax si méttiwul fépp fa nekk ci di dongo daal war nga di membre simple ñu ngi lay woo ci liggéey bi waaw noonu la ko bëggee ñun. tey nag ñu nekk fii fi nga xamante ni moo di waañu ko Sëriñ Xaadim Mbaye Kéré fekk fi ki nga xamante ni moo di jëwriñu daayira bi di soxna Ndeye Faye macha allah kenn dooru ko présenté ndax Pastefam ak Pastef bu muy doxee ci liggéey bi bu ko defee dañ koy jox mu yëkkati ay kaddu si turu daayira yi mboolem jigéen boo xamante ni yaa ngi ci daayira bi rek ñu ay kaddu dina yóbbaale mboolem kaddu yëpp soxna Ndeye Faye ñu ngi lay bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilahi rabbil alamina di wax onze billahi mina seytaane rajim yàlla nañ commencé ci bisimilahi rahmaani rahim eggalee ci alhamdulilahi rabbil alamina mu mel ni waañ bi moom waaj nañ ko niñ ko daan waajalee ci bépp xeetu bernde buy am ci bis ci xeetu fruit xeetu lépp lu ci am boisson ni ñu war a togg yëpp macha allah dara desut ndax togg nañ ceebu jën ci añ bi ak ceebu yàpp te incha allah ñu ngi saaf suñu ginaar fas yéene def encore tamit yàpp ci reer bi macha allah daal màggal gi daal dañ koo namoon ren nag ñu fas koo yéene defee ni nga xam ne nii dina ko sëriñ bi bëgge muy jàng alxuraan jàng xasida salaatu alal nabi lépp lu ci waay man mu def ko te yéene ko Cheikh Makhtar Mbaye ndax ku nekk xam na Cheikh Makhtar li mu liggéey ci yoonu Serigne Touba ndax liggéey na ci lu ne ñoom seen maam rek lañu mës a jox téere boobu ñuy wax Safinatu Amaan te moom rek moo mës a julli si jiite Serigne Touba ak julli ca njaareem kon seen maam am na lu ko Serigne bi may macha allah ñuy ñaanal suñu jëmuy tedd yi mu sëñ Modou ak sëñ Xaadim ak Cheikh Abdoulahi seen mag ji yàlla defal leen fan wu gudd te ànd ak wér ñu yàgg koo def yàgg koo màggal ay at yu bëri te ànd ko ak waa daayira bi yàlla may ñu kàttan ak wér ak ay xéwal yu yaatu ba lépp lu Serigne bi soxla ñu eggaleel ko ndax Serigne bi luñ ko defal rek xem nañ ko ndax ñoom dañoo ñëw rek def ñu ay rakk defuñu ñu sax ay taalibe ndax dañ ñuy féete fu ne foo jàqe boo leen woowee dañ leen di gis sa kanam boo leen woowu sax te keneen yëgal leen ko macha allah di leen gis kon Serigne bu mel noonu boo ko amee yaakaar naa royukaay la te ku nekk bëgg na muy sa Serigne yàlla ñun la ko jox kon nañ ko jàppaat bu baax te fas yéene leen liggéey rek ba keroog ñi sàngoo suuf di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah
lépp lu dëng ci kàddu yi ñu xam ne matadik doomu aadama la waaye macha allah bis bi dara manqué fi. على رسول منك بالملاحم والآل مع ثياب الأحباب يا مغنيا بي عن الأسباب صل وسلم يا منير الراحة على نبيك رسول الراحة وآلي وصحبي ذوي الهدى يا من أما كلي وقلبي هدى صل وسلم يا أنيس سلام لك بكاملي وآلي وصحبي وللأمل يتر ومن يتقبل العمل صل وسلم على إكليلي حبيبك المقدم القليل وآلي وصحبي الأسود يا سما من ضرر الحسود